السلام عليكم ورحمة الله. مكي جلدي جنو بنن نيو زيالين تدين بعد حق بخ تي بجدف لي بيها من نيو كبار لوين اي لي ورا لنا كدف جدا لان كب موينه يتي جامونو دا هي تخصه نت كي ديكو وار تي ديغنتي ماشي بابا تلوك من مطالح donte li mom ci liggéey yalla lañ ko boole tax mbir la moo xam ne liñ ci jublu mooy di xamal ñi xamut ak di laaral li nga xam ne ay nit dañ ko gis muy kumpa ci ñoom ñu jublu leen wax ne leen lii di kumpa ci yéen kat bu ñu ko laaralee nangam lay demee kon loolu liñ koy jàppee liñ ko boole ci liggéey yàlla yi xam ngeen ne diir bi nawet wi sore rek léegi gën nañu génn di leen leeral li xew moo xam muy safaan wala muy loo xam ne lu baax la kon tey buñu génnatee dafa war ci leen lu ne ñu naan boros ko mooy ñu wax ci loo xam ne rek tënk lay doon yi ci ëpp solo dan te lifi jaar bëri na wàllum centre bi nga xam ne suñ Modou Kara tijj woon na ko da ciy dimbali yenn waajur yi buñ amee doom joo xam ne dafa xaw a të wala lu ni mel mu leen ciy jàppale yàlla dogal ñi nekk ci centre yi mbir am ci kenn xamut fa tor bi féete ñi naan côté état bi la ñi naan dem mi kilifa gi la ba tax na il faut ñu ni suñu xalaat ginnaaw loolu nag li lëmbe jamono nga dafa lànk na duñu wàcc way la ni ñu jiite dañoo lànk na duñu ko bàyyi di politique mooy ñi naan mbas mi ñi naan virus mi naan corona ñi naan kenn xamul lu mu doon muy ñaari mbir ñu yitteel gone gi ñu faat te mu am fukki weer des na ci jaar rek waaye du gudd ndax doonu loo xam ne lu leer ci ñun nañ nañ leer ñu njëkkee ci wàllum santur suñu Modou Kara yi day mbir moo xam ne ku ci teewul rek mën nga ci wax loo xamut waaye dañuy wax ne luy njiig rek état yi fi jaar ñooy njàkk ndax nekkul loo xam ne démb rek la fi tàmbali déedéet mbir la moo xam ne ay ñaar fi atam tegal na njëkkoon nam ko fee bañ nag jamono yi Abdou Diouf ba arrêté woon ko ay mujjut fenn alawat bi mu ñëwee 2007 ñu arrêté waat ko ay mujjuwaat fenn tey jii Macky Sall arrêté waat ko ay xamugun fu muy mujj waaye lii ñu gisagun démb du mujj fenn lañuy wax li tax ñu ne du mujj fenn mooy ne Sénégal mooy réew mi nga xam ne moom ëttalte topp li xew rek mbaboosu naar si jëlandoo ko def ko it di ci wax suba ngoon guddi bëccëg du nu bàyyi saa set ci lay nekk kon du mujj lu fa mujjoon rek waaye rik waay Serigne Modou Kara xam nañ ne ku bëggul baax la wax na usool bi tax mu taxawal centre yi mooy taxawu bàyyam di Cheikh Momar Mourtala de la anhu moo ko ci dugal mooy sabab bi la wax waaye dem na ba am ñoo xam ne ci centre yi dañ génne doon borom xam-xam am na ñoo xam ne ci lañ yaakaar bu ci dundal seen waa kër kon nag loolu war nañ ko mën a taxaw ba mu bañ am gi mu xel-xelasu ko waaye amin yu rafet amin yu rafet nag day doon ñaari mbir bi ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci centre yi di yare ñu xam ne soxlawuñ prisonnière ndax ñu fi indi seen doom bu ñu soxloon loolu wax nañ ne kon du jar ñu ne fii ndax rëbësa nga ne moom kuy dund jihad war ku bëgg a deer rek te yàlla rayu la def na la fa tëj ndax luy coono rek gis na la ko dunduloo kon seen waajur ne bëgg ñu soppeeku lu ruñ la yóbbu bërëb bi nga xam ne dañ fay deewi je muy rëbës rëbës moom la sax bërëb la boo xam ne kon fa yóbbu dañoo bëgg nga dee kon suñu Modou Kara ak ñi mu seqal liggéey bi war nanoo fexe ba liggéey bi aw yoon nit ñi di soppeeku ci ludut nafa ne di finnaal ni ñu yor kon moom war naa maa fexe yar nafa ne ci ludut ñu leen ni finnaal loolu lu ci am solo lool lu mat a bàyyi xel la tamit lool ba tax na la ta jiitu mooy war noo nekk lu rafet bu jaree ñi fi indi seeni doom ñu xamal leen ne leen ñii kat danoo bëgg ñu ne ci nekkwaay wu gën ñu dajale tabax sant boo xam ne ay néeg lay doon ñu fay tëdd tëdd ñu ko gën a rafet
di lekk lu baax ba soppi seeni jukko, ndax loolu kat lu mën a ne la. Am na saxaba bu na wax Abu Zarrin, keroog bi mu ñëw ci yeneen sa salaam jokk ci moom, yeneen da koo laaj noo tudd, mu ne ko Abu Zarrin, yeneen daal di muuñ. Ndax moom aw askanam seen liggéey moo doon aldu kape mooy sàcc, kon romb nga dara ñu këf ko daw. Yeneen di nag da ngay dem toogaat fa nga newoon, boo déggee ñu ne woote naa rek nga ñëw. Bi mu ko waxee loolu, bi muy ñëw Madina indaale na mbooloo ci yow askanam. Am nañu sax ni askanam yépp jokk nan. Kon loolu ma ne la, mën ngaa defar nit ki ba muy defare ci lu benn coono. Kon loolu ma ñu ko ñaan, ak kilifa yi nañu bàyyi bu nu tegee ci bërëb nit mu neca, ñu koy sant ak gërëm ba ca ndogal amee rek ñu daw seen responsabilité. Ne lan yëguma nangam la cay doxee, yëguma nag nii nee la demee déedéet. Yaa ko fa teg, war nga mën a xam ci li muy ne, ndax ay bakkan du caaxaan. Te nit ko dénk bakkan rek war ngaa mën a xool ci li nga ko dénk num ci doxee. Loolu lu mata bàyyi xel la bu baax, ay jox nit ay nit ndogal am ci rek nga mel na ku xamul daal. Loolu xelum doomu aadama da koo nangut. Te yow kat boobaa nag nit du la ñemeeti jébbalu ci yow, ndax daan kii matut la ma doon wër. Kon kilifa yi loolu dañ ko bàyyi xel bu baax. Loolu moom doon te si Modou Kara wax na ko ci biir wax ji, ak gépp kilifa goo xam ne rek mas naa doxelin doxalin wu nduro goow waaw. Etat bi nag moom foofu liñ ko ci wax day doon ñaari mbir, mais buñ jugee ni di ngën ngati dañuy teeroo suñu xel ne yëfi xam lu ci luus, ndax ñoom xam ne na centre bi moom ay nit yàgg na ci génne. Bu dee kii sax xam ne mooy ki fi ne moom bu ci waxee jenn wax rek taytal dugg ko wala leneen dugg ko, ndax bi mu demee Daru Mukhti ñooñu ñoo yoroon sécuritéem, ñooñu ñoo yoroon sécuritéem. Te booba xam na leen bu baax, ndax jamono booba kat waa piri gis nga lan amaloon ak gaayam. Kon moom bu ñu xamu ko rek dañuy xam ne dañuy wax ne kon nanu tiit suñu réew mi, xam ne bu réew mi tàkkoon rek bu mu bett kenn. Ndax kii fi ne kat kon mbooloo mu menn mbooloo ci mbooloo mi mun leen saytu. Kon loolu suñu xel da koo nanguwut, loolu moom mënta ne sax, ndax ñooñu moom gis na leen bu baax. Ginnaaw loolu képp ku am information nga xam ne fi mu lu xew rek daanaka balaa bés sët ñëpp jot ci fi mu lu xew balaa yàgg dara ñëpp ci jotandoo. Sakkantu maa ngi moom, mi nga xam ne moom foo dem am na fa ndaw, foo dem ci àdduna bi rek am na fa ndaw kooku moom. Kon lu xew rek ñun xam nañ ne moo ci njëkk jote. Loolu moom mis nañ ko ci waa ñi nga xam ne ñoo jiite réew ñëpp. Kon dafa mel ne ñoom seen càggante la ak ñàkk mën a teg nit ñi ci loxo yu wóor, ndax bu defoon li ñu war a def centre yi mën naa ñàkk ci réew mi. Waaye état Sénégal moom nenn képp la, su ma toogee fal sama rakk sama goro sama soxna di dogal sama doom nekk ci nekk wu baax, kun fal ministre mu lekk ko suuf xam ne lii luy jeex la ko jàppee moom. Ndax gis ngeen bi ñu defee remaniement ministre boobu li mu waxoon moom. Kon yëf yi moom dañu daan complaté, tey ñoo complaté. Te ministre yëpp noonu la fa demee, yi ne ci état bi yëpp noonu lañu doxalee. Kon ñun war na tiit suñu réew mi bu baax, ndax ñu jiite moom ñu dëkk ci réew mi yitteeluñ leen ci benn fan la nag, ci benn fan. Ndax bu la yitteeloon rek lii am mën naa ñàkk bu baax a baax a baax. Kon ñu wax état bi muy lii di leneen na ci taxaw bu baax. Xam ne ba ñuy falu président bi dafa war si ñu xam ne mbindaanu waa réew ma la, aqi waa réew ma lay dundee ci biiram ak këram lu muy rafet na xam ne moom waa réew ma ñoo koy fay, aw ñàkkul ne ñàkkal. War naa fexe ba ñàkk way lew muy lempoya ba ci gone gi jënd tàngal ñadd dan ci biir sax jàpp na ci réew mi. Kon ko yëpp dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu koy bàyyi loo xel nit ñi tamit bu baax di wax si Modou Kara. Kon moom mis nañ ko ci yare yi ak ñu mel ne moom ndax xaw naa bari léegi ci réew mi nañ ci boole ak saytu ak vigilance bu sori sori. Ndax lii kat bu setee rek aw fa mu war a aw rek baax na lool ci réew mi. Bu setee aw fa mu war a aw benn intérêt bañ ko lal, benn njariñu kenn bañ ko lal, lu dimbali waajur ñi nga xam ne dañoo doxal seen doom. Ndax am na ci ñoo xam ne bii lay amee gën nañ di wax njariñ li ne amal. Am na ñoo xam ne yóbbu nañ seen doom koso waaye taxut mu soppi ko benn yoon ma waral ñu dem foofa.
kon ay nit daan gis seen bon nan fexe ba gën a sellal liggéey ba. Ginnaaw loolu liñ koy tëjee lenn la wàllum vaccin bi nga xam ne moo xew ci Sénégal wala ci àdduna bépp sax, te borom xam-xam yépp lànkandoo ko. Ndax lan mbir la moo xam ne moom leeragut ci ñun, waaw leeragut suñu bopp. Ndax ñu jiite kat liñ ñu bëgg a def damaa xamul ndax ñoom sellu nan ko vaccin boo xam ne amagut 1 an ñu ne baax na, te yaakaar naa vaccin moom gën gaa gàtt war naa diire ci test bi fukki at ak juróom ba ilaa juróom wala juróomi at, waaye matagut 1 an ñu ne bi baax na ndax loolu war ñoo tilloo. Te ginnaaw loolu dañ fa waxoon mbante lu baax la lool ci coronavirus, ñoom ñu lànk ko. Ñu ne ni weekilin lu baax la ci corona, ñu ne ñu lànk ko. Pourquoi ñun ñu bëgg ñëw rek ne lii lu baax la ñu war ko mën a nangu? Ndax loolu tamit warta téye suñu xel. Ndax waruñu koo saytu ni ñu doon saytu ba xam mbante baax na ak ni weekilin. Di jaawal mi nga xam ne moo génnoon ni weekilin moom génn na wax na test bi dalut xelam. Te xam ngeen ne jaamu seytaane yi ñu leen wooyee pharmacien yi ak lobby yi, te benn waay bu bari xaalis di Bill Gates nekk ci waxoon na ne moom adduna dafa nar a bëri nit fii ak 2100 wala fii ak 2050 nit ñi danañ yokk ak doole. Te nee na ci nit ñi ni ñuy yokkee nag gis na ne dañoo war a limiter nit ñi. Xam nga ñun julli ñi dañu wax ne adduna yàlla ko bi ñoom gëmul loolu, dañu wax ne ñoom adduna nit a koy doxal. Te kon moom jàpp nañ ak moom ñu mel ne moom ci yées ñu war a doxal adduna. Ba tax na kon ñoom gis nañ solution bi ñu war a teg mooy vaccine nit ñi ba nga xam ne ku daan am juróomi doom ñett doom nga am. Te tàmbal na xeex boobu nag su mel ni jigéen guy matu rek bu àggee rek dafa def 2 minutes ñu wax boobu nag dañ ko war a opéré. Te xam ngeen nit bu opéré juróom du wees ñett doom. Bu njëkk suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu mag yi, suñu tante yi ci kër gi lañ amee doom. Daan mën a am fukki doom, daa nga mën a wàññi askan ne ñii ñoo bokk bàyyi nday ak bàyyi doon fukki nit. Léegi nag góor gi day am ñeent soxna, doom yëpp boo leen limee matuñ fukki nit. Kon xeex bi ñoom ñu ngi ciy bëgg a sori. Buñ gënewul xeex sax, ndax bu soxna si ñëw ci hôpital rek dañ koy gaaw opéré. Te xam na ne loolu moom day yàq jigéen. Ñaar yoo xam ne bu ko jigéen defee rek bëtt njurkaam day gaaw arrêté ci am doom. Kon ñoom xeex bi ñu ngi koy bëgg sax gagné nañ ko ba noppi. Boo xoolee ci tàmbalee 2015 ba 2020 ndax doom naa amee ma ko amee léegi nit ñi ndax ni naa amee doom ñu ngi ko amee noonu ba léegi. Ku ci am ñett doom rek danaan càll na. Bu njëkk daa nga wàññi kenn soxna am fukki doom. Léegi ñoom gis nañ ne moom li ci njëkk mooy njuréel gi. Ñaareel mooy nit ki temps bi muy dund da ngay gis màggat moo xam ne day dund 100 ak 5 ba nga gis ku dund 100 at yu manqué benn. Ñu loolu dafa yàgg kooku dafa yàgg àdduna. Dañoo fexe ba nit ki am na taabu xam ne bu dundee rek dafa war a commencé di wéré di ba day mujj faatu. Wax ne dundam du yàgg. Loolu bokk na ci ñoom li ñu teg ngir vaccin yi. Waxul na ko borom xam-xam yu wóor di liggéey ci kër docteur ñoo ko wax. Te nag yenu na maanaam bu baax. Ndax xam ngeen ne waa France am na ñoo xam ne dañoo lànk li ñu leen proposé may vaccin bi leen ma ko jox. Amérique noonu. Donald Trump njëkk muy wàcc waxoon na day génn ci OMS ndax gis na ne mbir li ma xam ne ay tàppel la fees dal la. Ndax mbir moo xam ne ki jiite wàllum pañ mi te ay lubi képp ne sa ginnaaw loolu ay tàppale la doon. Kon nit yëpp da cee mat a settantal ba tax na kon ñu ngi sax ci waay réew mépp kenn ku ne am sa fullay bopp. Sa doom sax boo koy hôpital bu koy piqir sax na nga xool liñ ko piqir lan la bul nangu médecin tëj la tëj ko ci biir génn la bu ko nangu. Ndax Sénégal mooy réew moo xam ne ak lay pas-pas dëgg dafay jax koo jox junni rek li nga bëgg mu defal la ko muy médecin yi te ñu ne ci oto yi ñu ne ci tata yi ñu ne ci hôpitaux yi ñu ne ci fépp rek gera fay dox. Kon nanu am mat gu toll ne xeex lii ba kenn duñ ci piqué sa mbokk ndax kat kiñ ko njëkk essai ci moom xam ngeen dafaatu kooku nag kon loolu te moom mag la woon sax waaye kon loolu la ci jot sax moom dundatu ba mën gisaat yenn conséquence la ko mën a juróo sax alhamdulilah yooyu yëpp da ci mat a bàyyi xel. Waaye li ci gën a ëpp solo mooy vaccin wax daal defut 1 an ñu ne baax na daal am xel da koo mënta nangu. Te ñu indi fi ay mbant yoo xam ne moom ci réew mi lañ ko bàyyee ci réew mi la sax meññ fi am yeneen dëkk ay nit def ko mu réussir ñu ne ñun duñ ko def.
nawet ci li nga xamne bi jamono ay bax sa bu nawet bi ma sa taru ñu jox ko gone yépp ñu nante ben dom xalé bu ndaw damit yoy ñu bu ko fi jëlé indi ñu lo xamne ay conscience lañu jural du ñu amati dom yu bari ñaaral moy du ñu gudd fa nan ko waré donte nak lepp mom yalla ko def way nak sababu lu bax na ci lool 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 ndax dimbal na ci fekk loxol borom kon motax suñu xel dalut ci vaccin yi di wax ñepp nañ ko bayyi xel fiñ ko dajé moy gone gi nga xamne dafa faatu mom liñu wax ni wax rek mom duñ ci mëna sori ay wajur nañuy gëna xam ñi jox seen dom ñan la ndax ay sante rek dinkaan yi mom tayal la bokk nit ki bu jëré dom waru ca mëna sonnu kenn waru ko ca doy ku dut bopam ay jur dom di ko yobbu ci ay plage nana ñu yar xalé dañ lay til xalé da nga jur gone ak mom lo ci dal ak yow bala ñi yedd kenn nan lañ jëk yedd ndax dinkaan mëna ñak xal lañ ci xam moy tollu ci jang dem jangi kay wajur nak du tagi da ngay jur dom rek wacce ko ñaneen mu melni doomi ñaneen yeen ni ko jur ci ab yaram yeen la wax ay fmen lool dafa rafa lool ci jamono dañu jëmut dess na ma sa def wi do wax dañ ko jégalal xalé ñu amé ndariñ ci sirsi bi tambalé ko ci jëma ñante ba jamono diñ toll di leen déggu lu bax rek gëji def waxtaan yi ay di leen jaajeufal bu bax ndax bari na ñu mako yoon sakku ci man waye ñu ko wax sang rek yitté yu bari ak daara ji ak neeb bi doon doga soti ak waral dina ci mo dafa ñu dégg ak top gi rek wa alaykum salaam wa rahmatullah.